asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi giñ naa bul leen nuy waate bu baax ci képp ko xam ne mu ngi ñu bàyyi xel ci chaîne bi di At-Tariqu Ilal Janna TV waaye incha allah dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoon di def rek ci vidéo yi waaye ñu indi lu am solo loo xamante ne nii vidéo bu gàtt la rek di ko leeral ngeen incha allah muy jullik fajar lañ bëggoon a leeral incha allahu taala fii ci chaîne bi di At-Tariqu Ilal Janna TV ngeen koy ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo kon bismillah dañuy fas yéene leeral li ñu tax a jóg incha allah mu ne jullik fajar sunna mu akkada la boo xamante se ni dañ koo feddali boo xamante se ni nii ñaari rakkaa la yoo xamante se ni nii jullit bi dana ko julli njëkk muy julli suba maanaam kon ñaari rakkaa yooyu avant ngay julli suba nga koy julli maanaam julli suba bu ñu ko waxee mooy julli farata gi nga xamante se ni moom la imaam di jiite ak mbooloom kon moom mooy julli fajar julli farata gi kon balaa nga koy julli ngay julli ñaari rakkaa yooyu mu ne bu dee julli fajar ñaari rakkaa yooyu rakkaa bu njëkk bi ñu ngi ciy jàng fatiha ak suratul kafiruna lañ ciy jàng incha allah ci rakkaa bu njëkk bi bu dee rakkaam ñaareel bi danañ ci jàng ixlaas lañ ciy jàng mooy qul huwallahu ahad dañuy jàng ci rakkaam ñaareel bi waaye de loolu de ngëneel gu màgg la goo xamante si ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ci xadis moo wax ne ñaari rakkaay fajar de moo gën àdduna ak li ci biiram kon jullik fajar maanaam ngëneel lu màgg la loo xamante si ni jar na képp kuy jullit bàyyiwaat ko xel incha allah te dénkaane yi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax waaye tamit ngëneel gim ci wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màgg gi mu màgg kon war nañ koo bàyyiwaat xel bu baax képp ku nekk jullit kon li leen indi loon mbokk jullit yi ngeen ko doon ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo fii ci At-Tariqu Ilal Janna TV ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaan bu baax bu leen fàtte di partager vidéo yi ndax nit ñi di ci jot bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh